jigéen booy dealer moo xam sa show la peu importe bro bu commencé di yor benn comportement jaay rek il faut que nga bàyyi ko mu dem en fait voilà comportement jaay rek bro loolu waroo ko bàyyi mu jàll nee naa leen avec show yi bro zéro tolérance en fait bu leen tolérer dara parce que tey jii nii boo nekkee show en relation au début booy bi day yor comportement bien tu vois que show bi da lay envoyer des messages chaque matin di xool si loolu nekk affaire yooyu noonu parfois day ñëw sax di la seet si te pourtant yow doo ko wax sax seet si ma en fait loolu lan lay tekki que booy bi moom mën na yor comportement bu bien en fait mën na yor comportement bu bien voilà wala du dëgg bu fekkee li ma wax du dëgg rek wax leen ma si commentaire yi ne ma du dëgg ça veut dire que booy mën nañ yor comportement bu bien jigéen yëpp xam tey jii nii nan nga war a comporter woo boo amee copain en fait donc tey jii nii show boo xamante ne nii respecté wu la dès que mu commencé di def ay bêtises di la jéem a jaay rek bro da nga ko war a corriger en fait dès le début nga war a corriger booy bi en fait parce que bu fekkee tey jii booy bi dafa commencé di def ay bêtises si début relation bi et puis yow corriger woo ko en fait punir woo ko très mal booy bi di def ay bêtises di la jaay rek xam nga di def lu ko neex léegi yow nga bàyyi mu jàll ba mu yàgg à un certain temps nga bëgg a ñëw bëgg a corriger bêtises yi booy bi di def jaay rek yu mu lay def booy bi day toog ne la waa mais yow depuis quand nga bëgg a changer yow au début ni laa doon comporté woo nga bàyyi ba tey jii nii bëgg ma corriger voilà donc gars yi dès le début booy bi commencé jaay rek nga war a corriger en fait punir que très mal voilà parce que loolu bu amee aussi si la non contact di amee en fait ngeen toog benn 2-3 semaines doo leen déggante en fait parce que am na